canta ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doore kat yi nga xamante ne kii di Macky Sall daal dina koy yëkkati rek ginnaaw bi mu doon dalal candidat yi nga xamante ne dañ leen recalé ci parrainage yi moom nag la mu daal di xam ne rek ba tey jii moo di ne nag conseil constitution nag li nga xamante ne daal dina koy càmbar comme état de droit daal faw ñu respecté ko moom chef de l'état nag la mu daal di xam ne nee na moom xalaatul sax benn yoon di fomm élection présidentielle ñu doon ma ci atum 2024 mbir mu nu mel suñu nattango yi Seneweb ñoom ñoo ko daal di fësal ci ab communiqué bi ñu ne président de la république moom moo ko daal di def ginnaaw bu mu doon tontu rek 40 candidats yi nga xamante ne rek dañ leen a recalé ni ki 15 janvier 2024 moom président de la république nag daal dina leen fekk ak ñoom waxtaan ni ki démb ci àllarba ji yemoo ko ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru janvier ci ab délégation boo xamante ne rek amoon na représentant collectif bi nga xamante ne rek moom moo leen teewaloon ñoom ñeent fukki candidats yi nga xamante ne rek dañ leen daal di recalé ak ñi nga xamante ne rek seen dossier dafa daal di invalide ci ñeel contrôle parrainage boobu moom chef de l'état nag ma ngay rafetlu bu baax anam bi nga xamante ne ñoom ñi daal di nañ koy def ñeel li nga xamante ne moom mooy boobulee waxtaan waaye nag lam leen daal di xam ne daal moo di ne nag ñoom ñëpp nañ def rappel bu baax ci conseil constitutionnel décision bi nga xamante ne rek daal dina koy jël ni ki ñaar fukki fan ci weeru janvier 2024 waaye nag proclamation liste définitive yi nga xamante ne rek moom la daal di fësal nee na nag élection présidentielle yi daañu ko amal ni ki ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février bi ñu nekk moom président de la république nag la mu daal di xam ne rek moo di na bu sukkandikoo ci constitution bi ak article 92 bi nga xamante ne rek dafa daal di teg ay disposition ak ay décision yi nga xamante ne rek ci conseil constitutionnel la daal di tukkee jamono ji amul benn droit rek di reporter élection présidentielle yi doon ma ci atum 2024 ndax mbir mënu mel pouvoir public bi ñoom ñoo ko moom waaye nag autorité administrative ak juridictionnelle bi nag duñ ko ci bàyyi ndax président de la république nag la mu daal di xam ne nee na dialogue bi nga xamante ne daal dinay am ci diggante opposant yooyu la nag mu ngi koy rafetlu bu baax ndax na leen lépp rek ci démocratie nag la daal di tënku waaye nag li nga xamante ne moom mooy fomm élection présidentielle nag amul droit benn yoon rek yëkkati ko wala sax ñu koy jéem a jëf ndax jamono ji daal li mu bëgg mooy ñu amal campagne boo xamante ne rek bu mucc ayib lay doon campagne électorale bu jaar yoon bu tegu ci jàmm tegu ci sérénité tegu ci lépp loo xamante ne rek day dëgëral démocratie réew mi muy kat bi nga xamante ne rek kii di président de la république daal dina koy yëkkati jagleel ko naataangoom opposition bi jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info